mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi la seen xibaar météo ñi ngi yéeg fan yi tàngoor goo xam ne tàngoor gu tar la xaw a jéggi dayo sax nag te tàngoor googu noonu yaakaar nañ ni incha allah dina fi desandi fii ak ëllëg ci mën nañu wax sax réew mi yëpp ak ay température yoo xam ne dinañu kawe lool sax nag incha allah lii moo gën a fës ci ñeen indil boo leen xoolee animation satellite du tey bi di ngeen gis ni asamaan si dina leer ci liy ëpp léeg-léeg ñoo am ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ci boori bët saalumu réew mi waaye bu dul loolu moom dinañu gis ni tamit ngelaw goo xam ne dina jugee boori Mauritanie di ñëw nar a indaale tàngoor googu noonu incha allah ci réew mi fii ak ëllëg prévision guddib tey jii moom di ngeen gis ci naataal gi ni asamaan si dina leer bu baax weer bi fës ci daanaka réew mi yëpp lu dul xëy na boori bët Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda ba sax boori Kédougou foofee yaakaar nañu fa ay niir yu oyof yoo xam ni mën nañ faa doxantu si waaye nag ci wàllum taw mën nañu wax ni duñ fay séntu daanaka lu néew la wala boog amul sax nag ci réew mi yëpp guddib tey jii dinañu gis ni tamit tàngoor gi incha allah dinañ ko gën a nemmeeku ca boori Ndakaaru jàpp Mbuur waaye tamit ca Kaolack foofee nga xam ne température minimale yi dinañu toll ci 20 degré ak juróom benn waaye liy des ci réew mi dinañu gis ni température yi ci li ëpp ci 20 degré ak ñeent jàpp juróom lañ nar a toll kon ngeen koy gisee ci naataal gi ca bët gànnaar waaye tamit ca bët Saalum diggante Kaffrine ak Tambacounda nag foofee dinañ fa nemmeeku température yu nar a toll ci 20 degré ak ñett ca Matam ak Bakel tamit température yi xam nañu wàcc ndax ngelaw gi nga xam ne dina jugee incha allah ca boori Mauritanie nar a ñëw indaale tuuti péex ci gox yooyee ca noonu buñ demee ba ëllëg incha allah mbokk yi di ngeen gis ni tàngoor gi dina xaw a jéggi dayoo lool ci réew mi boo leen xoolee lii di digg réew mi penk ak i tamit bët gànnaar mën nañu jàpp ni foofee tàngoor gu xaw a jéggi dayoo dinañ ko fa nemmeeku température yi lu mu néew dinañu àgg ci 20 degré ak juróom-ñaar moom lañ nar a am incha allah ca Tambacounda Kaffrine Diourbel waaye dinañu àgg sax ca 20 degré ak juróom-ñeent ca boori bët gànnaar diggante Saint-Louis ak Podor Linguère ak Matam waaye sax ba ci boori Bakel ca noonu tamit di ngeen gis ni ca sow réew mi foofee nga xam ne température yi gën a néew ci réew mi incha allah fa lañ ko nar a amee nar a tolloog 20 degré ak ñaar ca Ndakaaru waaye tamit ca Mbuur jàppal leen ni même ca gox yooyu tàngoor gi incha allah dina fa desandi tàngoor goo xam ne dina xaw a mbooyee tamit mën a laalaale boori bët saalumu réew mi ca noonu nag incha allah buñ demee ba ëllëg ci ngoon dinañu tàmbali am ay niir yoo xam ne dinañu muur asamaan si ci boori Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye sax ba Kédougou mën a yéegaale ba Bakel ak Tambacounda ak ay yaakaar yu néew ni mën nañoo nemmeeku taw ci gox yooyee rawatina sax nag ca boori bët Saalum ca Kédougou waaye agsi sax ba boori Casamance diggante Ziguinchor Sédhiou ak i Kolda ca noonu nag li des ci réew mi moom asamaan si léeg-léeg dina ami niir waaye tamit léeg-léeg jant bi dina fës bu baax ca noonu nag di ngeen gis ni incha allah tamit tàngoor gi loolu lay war a ñu mën koo yëg ndax ngelaw gi nga xam ne dina jóge incha allah ca penk nar a ñëw ca réew mi lii nag mbokk yi moo newoon lii ëppoon solo ci li ngeen indiloon ci seen xibaaru tey jii léegi nag dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam